بسم الله الرحمن الرحيم فارقت إبليس وجميع المفاسد وبسم الله الرحمن الرحيم لازمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع المسالي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جاورت لا بكتابه إلى دخولي الجنة جاورت بالفرقان ربي المهين ملكت نفسي وزازات اللهين جاورت بالفرقان ربي المهين ملكت نفسي وزازات اللهين أقصت من دنيا وزاد للجنان وانخاد الهوى ولي صف الجنان وعلاني الأبرار في أخرايا وانخاد لي بالانتهان قرايا رافقني إلى الجنان الجيم ولسواي سوزع الرجيم ترسي عن اللين والفجار كون بديع العالمين الجاري أكرمني البديع بالكتاب وسانني عن جالب الكتاب لم ينوني إلى دخول الجنة خير بسارات العليس منا لم ينوني زجر ولا وهيد وهم مري إلى الجنان يد أفعل يسر المسون الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وخادني له بأنواع البديع براني الخالق من سواهم وقادني من لا يرى سرواهم كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بي سكنت ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامتي من جالب لفاسد أكرمني الله بذكري وما لاختاره وليخاد لخوما بها بي الله كرام القراء وببقائي النبي سرا هبات ذي الجلال والإكرام لي خلدت مراقب 12.312. ah 12.312. lay jox 12.312 ñu koy wax lan bay sa bay voilà aajo boo mën a am na doon aajo bu rëy aajo bu mag jëlal sa aajo mu dugal ko fii ñu nga bind xaatim bi ñetti yoon sangoo benn bi sëf benn bi sa suufu sa jaar takk benn bi wala nga def ko sa poos di sikkër nag allahu xaniyu 12.312 bismillahi rahmaani rahim 12.312 bismillahi rahmaani rahim 12.312 12.312 amul aajo bu muy bàyyi amu ko aajo bu mu mënul faj amul ci kaw suuf amul allahu xaniyu 12.312 bismillahi rahmaani rahim 12.312 nga zikkar waaw nga nekk aajo bu mag boo ko noonu nga dem seeti sëriñ si leneen lii mooy sama aajo lii laa bëgg lii laa bëgg lii laa bëgg wallahi al azim buñ ci dogoo mu am ngay njëkk a def xaatim waaw ah ngay def xaatim aajo bu mag bu la jaaxal mënoo ko defal sa bopp demal seeti ku la ko mën a defal incha allahu rabbi men dogoo rek mu am ci benn jotaay nga koy defal waaw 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 bu dogoo rek mu am dama la wax léegi kurusu 12.000 am nga nee na yow mosoo koo gis kurusu 12.000 am na waaw kurus lim boo bëgg am na waaw ça dépend ci yow pas-pas bi nga am ak cawarte gi nga am ci sa sikkar ak sa jaamu yàlla mais lii amul lu mu bàyyi amul lu mu bàyyi sëy bu tëg alal jooy yootu mu tëg amul lu mu mënut a bàyyi contrat embauchement bàyyiwul dara këyit ak lu mu mënta doon bawu ko 12.312 amul lu mu bàyyi lii amul lu mu bàyyi ba tey boo defee allahu xaniyu ah def basmala ko tugal fi def basmala 12
def salaatul fatihi def salaatul fatihi def salaatul fatihi 9 saay boo sëlmalee julli nga def boo amee aajo nga attaqué kii lii ngay def saay boo sëlmalee julli lii mooy sa turu yàlla yow moom ngay toje bopp jinax yi ku ñëw sa kanam moom ngay faje ay aajo ci nga toog mooy turu yàlla mais lii saay boo sëlmalee julli moom ngay def allahu xan yu tuus basmala tuus salaatul fatihi 9 waxtu julli boo julli ñaata 9 waxtu julli boo sëlmal allahu xan yu tuus basmala tuus salaatul fatihi tuus bu aajo bi teroo nga taxaw fii yàlla jox ma amul lu mu bàyyi bàyyiwul dara la bàyyiwul ndax lii dama la ko wax léegi mooy tur yàlla bu mag tur yëpp yàlla yëpp mi ngi nii bii bismillahi rahmaani rahim mooy turu yàlla sëriñ bu ko dul liggéey sa sëriñ des na mais yow def naa bëgg nga ko fi daawoo sa waajur sax. amul lu mu baax bismillahi rahmaani rahim bawul dara amul lu mu baax bàyyiwul dara la bàyyiwul dara gis nga boo jëlee basmala mii nga jël ko nga bàyyi ba muy taw du nawet baa ngi ñëw nga baa muy taw nga sa ndab lu set nga teg ko ci kaw nga bàyyi ba ndox mi wàcc ci directement nga jël ko ñëw toog sa biir néeg chaque jour nga sikkër ci junni daal di jàpp sa njàmbur ko teg jàpp sa njàmbur bismillahi rahmaani rahim miin chaque jour bismillahi rahmaani rahim miin chaque jour ba mu def juróom-ñaari fan wallahi asim sa waa kër ku naan ndox mi day doon sa xaj dootuñu téye seen bopp ci yow sa jabar bu boobaa yow am nga problème ndax boo yéexee wàcc xuloo am ndox mi ku ci laal dootul c'est fini ci lii bismillahi rahmaani rahim lii gis nga allah bi bilaa dafa indi leket léegi ku dal leket nga bind ko ci ba mu leket bi fees nga def ci ndox raxas ko ku rab jàpp boo ko wisee mu jóg boo ko wisee mu lakk rab bi bu dee jinne bi yuuxu nga saat biig ko muy yuuxu moom ndox mooy teg nii sa wet la kuy daanu buñ la ko indilee nga boo ko wisee mu jóg ci biir leket bi ba mu fees ci biir leket bi nga koy leket bi ngay bind ci biir quoi saati nii ba leket bi fees nga def ci ndox allah kuy daanu bu ñëwee nga wis boo ko wisee mu jóg déedéet bàyyi ko ci leket bi xamoo leket léeg-léeg la mais tàngat dëkk ci leket lay ne wala njaq ah si yaay léegi lañ daan demee marché. waaw léegi pañe lañ yor buus leket day law képp ku rab jàpp boo ko defee c'est fini boo sëlmalee julli def ko 114 ba ñàkk mbooloo chaque julli waaw soo xëyee suba julli bi julli ba pare willu ko 114 waaw ba ñàkk ku la seet si waaw bàyyiwul dara basmala mi bàyyiwul dara nee naa la nga bind 66 tàqale araf yi feebar bu mu dul faj amul gannaaw de li nga bind ko ñaata yoon. 66 allah. basmala bi 66 nga koy bind tàqale araf yi ba si mbir ko kenn du ko. waaw yëpp ngay tàqale lépp ngay tàqale amul lu mu dul faj amul lu mu mënul faj amul lu mu mënta faj amul moom basmala bi mooy turu yàlla bu mag dañuy julli ba pare wala ñu dem julli ba pare 33 li ñu julli. ñu julli waaw
mais 26 man dama 20h26. waaw dégg naa non bu ñu noddee gee dañuy teg. basmala soo ko bindee junni yoon def ko ndomb même say noonu dañ lay respecté. basmala boo ko bindee junni yoon def ko ndomb tag même say noonu dañ lay respecté. gis nga Rahman mii. Rahman mii. nii nga koy bindee ak daa boo paree nga sikkar Rahman 150 nga ëf ko ci kayit gi sëlmoo ko boo taxawee ak juge mu libéré nga ñibbi boo demee police ñu ne la demal ñibbi. ñoom benn yoon nga koy bind nga sikkar yaa Rahman 150 ci kayit gi xam nga dafa tax daa nga sëlmoo ko boo taxawee ak juge mu ne la ñibbil boo tafee saay-saay mu ne la demal sa karanga la Rahman mii. Rahim nii Rahim mii 280 ku balu fital di tàkk du la fa fekk mi nga jàmm du day boole du la dugg. boo koy bind sangu. bind ko tàkk ko. ko yàlla bii bàyyi bu dara lii mooy bëri pour yàlla bàyyi bu dara. allahu rahman rahim allahu rahman rahim allahu rahman rahim amul lu mu dafa 685 la la jox. waaw. am na ñuy def 787 am na ñuy def 786 mais léegi fois 7 ci benn jotaay 786 nga wax sa soxla demaat 786 nga wax sa soxla. égal lii la 786 fois 7 égal ah. 5549. donc sëñ Tuba Mbacke amul lu mu boo neexee nga jël bi 787 ko fa jaaba beneen turu yàlla mu ngi nii bismillahi rahmaani rahim amul lu mu mën dama rahim 280 nga koy bind nga tàkk ko bu fital di tàkk du la fekk tul la tul waaw rahim kayit rek nga koy bind kayit bu ndaw ak daa si kër ko 150 def ci kayit gi sëlmoo ko. déedéet kayit gi ngay jaxase sa kanam moom ngay wal sa kanam gi doo am nag kenn du la téye buntu bi da ngay jàll dem te noonu lay maye alal. Rahman moo nu fi bati. loolu Rahman man dégg benn waaye dama ko ne yàlla est-ce que juumul mu ne mu ëpp siñ bi loo wax ni mën a ko man Rahman gi mu jox te ñun saay-saay yii yàlla jox ñu Rahman loolu loo ci jàng mu ne ma fi ngay xalaatee garaaw de ma ne ko xoolal ni ma la saay-saay yu mel ni ñun bu jël Rahman jox ñu yërmande ah waaye sëñ dañu andi dëgg. yàlla du juum de bëgg mbindaaf rek bëgg mbindaaf bëgg ko rek bëgg ummatu Seydina Muhammad booba la wax nga dëgg ummatu yaa rahim la ñuy wax wallaay allahu rahmaanu rahim nga ne ñaata 685 la la jox 685 boobu nag nga répété ko fois 7 ci benn jotaay wala fois 12 ci benn jotaay. allahu rahmaanu waaw 685 ñu ngi waxtaan léegi ma ne la gars yi pas-pas lañ la ëpp. gars yi dañ la ëpp pas-pas. ñu julli gi Ndour lu ngeen wax ci Ndour ñu julli lu ngeen jox Ndour xaalis aywa